أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من أول ومن عجب فما بلغ العلم فيه أنه بصر وأنه خير خلق الله كلهم فأخى نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانوا في عن ولا كرم ومن تكن برسول الله صلى الله عليه وسلم نسرته أسلوه في أيام تجمع بوكي جلي دي نبوكال يالا دا خامني كين مون سي ген مروم نيغي لين دي نوي ني الاسلام والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته غيناو بو ني سانتاتي يالا نيغي جلي دي سلمال سي يننتي يالا محمد صلى الله عليه وسلم نديغام يالا مي بيند سيدنا محمد موم مو جلي سي موم اك اي ملائكام bo xamul aya bi so delo ci alquran dang ko fek yalla mi ngi innallaha wa malaikatuhu salluna ala nabi man yalla mak samay malaako julli nañ ci sang bi sayyiduna muhammad kon nak neena farata la nit julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tay nak ñu bëgg waxtane kan moy sayyiduna muhammad ndax budul won mom yalla du amal dara yenenti yalla muhammad budi won mom sunu borom du amal dara kon nak tay ndeysan do ñu bëgg waxtaan rek ci yenenti bi ndax yalla mi ngi nan ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yow yenenti bi yalla wacce wu la dal lu nga nek yermande ci julli di rek xamale lu ñu xamul won yalla jël mission bi tek ko sa loxo pour nga wacce ko ci nit ñi motax bu sura khatam biko ay mbokam ne yefer la won nak biko mbokam ne dañu bëgg nga daggal ñu bop sayyiduna muhammad ñu jox la téméri gilem sura ko top yenenti yalla muhammad bop fasam bi di laal digg yenenti yalla muhammad yenenti bi ne suuf wonal ma suraxa suuf da di japp suraxa ak fasunaaru goor bi bi suraxa deme ba sonu nak ki la wax yenenti bi bama baye mu tuub yenen tibe waxat suuf bayiko suuf daan koy bayi ngir deg ndigal bu sura ko wagne ko deb ci yag mo xalat temeri gile bi topat yenen ti yalla muhammad bi mu ko topate ba nonu bop fas bi di lal ndig yenen tibe ci ginaaw yenen tibe waxat suuf dal wanan ma sura kh wan bu gëna metti to boko wonne dal bu ko bayi dipa bi mu ko jappé sura kh di jéggalu ni yenenti bi bama bayé luy wone ni man duma ñibi non rek damay dugg ci diiné xamni yow yaay sayyiduna muhammad yow yaay rasulul alamin yow la yalla tan yow yaay xaritu yalla ndax lool da naka mëna gëm ndax bo dé taaya tour yalla yang koy dégg di dégg touru sayyiduna muhammad ngay noddu di dégg touru yalla di dégg touru sayyiduna muhammad kon motax yalla bayiwul ben yon sayyiduna muhammad motax bim ne ko subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna khawlu wal min ayatina innahu samin basir bi yenen tibiri ñane demna jeri julli avant julli fajar ñewat na mu sayyiduna muhammad ñu dem ci ababakar ne ko deug sa waji lu mu xat neena riñani na bala ñu julli suba ñewat na ababakar ni len bu fekk sayyiduna muhammad moko wax deug la mo do ñu tuddé ko ababakar siddiq yegal len ci ko don top yenente bi ki don top sayyiduna muhammad deuxième fois sura khadi top yenente bi legi bi ngi ko topaté non kazalika bi sura kha waxé ni yenente bi so baye mu tuub yenente bi nak niko kon baxna dana la baye bi ko yenente bi ni suuf baye sura kha nak kéro yenenbi daf ko watnel mu wax ashhadu an la ilaha illallah ma ngi deugal li sedina amul benn bur bu ni jamm kudul yalla wa ashhadu anna muhammadan ma ngi gem ni ndaw yalla nga suraxa kéro mu dug ci diina kéro bi mi ñibi nel la yobale bi mu démé mu ni ay famem yeen yene nek ci reer
yenente yalla muhammad mo nek ci deug fofu yenente bi suraqa jaar na fa ak mom yeferi tamit yenente bi yap beuy beggon nako lul sax ñaari tank ya ca kanam da yenente yalla muhammad gënon na bëgg yeferi nak ben bis ñu toki ko bëgg ko ray ñu dem ci ndaw say jaay restaurant ñun ko dal dañu bëgg nga tokkal ñu sayyidina muhammad ndax mom diina gi mi wote du diina dara mom dal lañu bëgg ku ñu ko ray rek mu jeex waaw ñu fay ndaw ci xaar bu bari mi ñu ko fayé nak yenente bi yap bi dañ ko toké bol biñ ko don toké dañ ko toké ndox man ko raxé dañ ko toké ñuluk ba dañ ci def toké yak ba bol ba dañ ko def toké yap bi dañ ci defat toké biñ ko ñëlé yenente yalla muhammad kenn du sayyiduna muhammad muso gis yap bi wax kérok yalla dafa jox lisanu khal yap bi yenente yalla muhammad demé bay duggal loxom yap bi ni irfa yadaka la takuluni inni masmumun sayyiduna muhammad bu duggal sa loxo ndax dañ ma toké pour boma lekké da di faatu kon yenente bi yalla ko taxaw ba paré ndax la yalla ko waxon niko wallahu yaqsimuka minan nas man mala bindita malay arti bëtu doom adam yi nit mënu la gar yow yenente yalla muhammad nit mënu la sank nit mënu la def dara lo xamanteni ëlëg lay gañ la buñu fa jige dañ dem ci umu maqba dafa yoon ay gatt yenente yalla muhammad jaar fa ñu fekk ben gatt bo xamanteni tedd na juroom ben wër ngir ñak doole amul doole motax bokul ci xari dem sami bi yenente bi jaare mo Aba Bakar la ca soxna ci mu genn ñu ko ñu dañu bëgg naan meew soxna ci ñuko way lima jaaxal gatt yi dañu dem all ba mën ko xarmé tedd mën ko xarmé ñak doole motax andul ak ca xari dem ndax amul doole tedd na fe juroom ben wër yenente yalla muhammad ni ko est ce jox nga ma ndigal pour ma dem ci xarmi mën ko xarmi amul soow mën ko jox ma ndigal bu umu ma ba ligoy legi jox na la ndigal bi yenente bi doxé ñaari pa xarmi dafa juk feugatu karaw go bon ga yeb daldi dañ karaw bon gi yeb daldi dañ xarmi sour ci sansi te nenañu xarmi sumu sam taxaw da ngay konté faari karaw la xarmi fess del bari mew amna ñu wax ni bi yenente yalla muhammad dugale keul gi xaarul sax mi laal wéñ bi pour daldi rat amna ñu wax lolu amna ñu mais li ci mëna am daal kéro naan nañu mew ba doyal ñu ratat lu bari bayyi fa bi borom kër bu waji ñëwé muni kan mo fi jaar ñun ko yenente yalla muhammad muni suma ko gison kon duma ko bayé non mu dem kon yenente yalla muhammad jaar na fofu umu maqba waaw benen bi 124000 prophètes ñi def concours yenente bi bok ci 313 xam nga ni 124000 prophètes mo tax yenente yalla Isa waxon ni ya'ti min ba'dihi yasmu ahmad falamma ja'u bil bayna qalu hadha sirrun mubin mo tax Isa neena amna yenente bi ñew sama ginnaw muy sayyiduna muhammad amna yenente bi ñew muy sayyiduna muhammad mo ñew sama ginnaw mo tax kéro ma waxal ni la soxna jaar neena lolo ko jaaxal li yalla wax ni ma kana muhammad aba akhadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyina wa kana la bi kulli shay'in alim neena budi won aya bi dana jur ab yenen comme que nak lolu moko jaxal kon dana jur ku ba ku ñi deg mi cheikhul khadim kon aya bu moko jaxalon kon nga xamni yenen tib yalla ko préparer ba paré ñu nek 124000 prophètes ñu défar ñu daw course bi yenen tib jël pé bok 313 ñu defat examen yenen tib bok ci ulul albi muy 25 mom la yalla tuddu ci alquran ulul azmi ñu defat concours muy 5 5 yoy ñu def concours yenen tib yalla muhammad jël fe taxaw sen kanam kon kenn du sayyiduna muhammad kenn du yenen tib yalla muhammad motax cheikh sidil haji malik daan wax naan fahaakum dunyaakum bis buma aduna garé ba demma ziaré yenenti yalla muhammad sen dundango soxlaatuma dara man mawla ci aduna
lima bëgg rek moy dem ziaré sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moy sangu sangi di yakaru jami kon nak tay ji buma lolou garé ba dew ma ziaré sayyidina muhammad ku fohokum dunyakum sen adna ngum jël len soxlatuma ci dara enen di yalla muhammad mësu nañu dem xaré bo déggé ruhamahu bainahum xaré bu metti waaw kéro yéféri ak julli di kéro metti na yalla wax ruhamahu bainu moy dañu ñewante ñom seen biir ñom julli di tay ji buma suma démé bay nan ndox su amé benn julit bu onk ma jël ndox mi jox ko ndax moko gëna yeyew bu julit bobu démé bay nan bu kenen onké mu jël ndox mi jox ko mo tax yalla wax ni ruhamahu bainahum ñom ñep ku ci nek dafa ñewante sa morom ba ndox mu kéro kenn nanuko ñom ñep déggi xaré ngir ku ci nek bëggo nan ndox mi di bayyi sa morom kon julit non lay mel ak morom ma julit li nga yar da ngay japp ni nit ñi sax ñoo ko gëna bëgg kon sayyiduna muhammad ni moy suñu référence yeenent yalla muhammad mom lañu yalla tanal muy khairul anbiya imamul mursalin motax nenañu kep ko dem ci rew di yenen ci yalla muhammad di nga dox ci tapiruzi nek bir aljanna ku jël ci ben ku jël ci yenen ti bi ben yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sayram aramal la safara ben yoon la wax de waxuma la ñaar waxuma la ñet kuni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ben yoon nga jël ko ci sang sangi te muy deggu ci yow nga xamni yenen ci yalla muhammad yalla ko yenni am yadahum wa ahmarum yalla neena bo julle ci mom ben ma julit yow fuk nga julit ci yenenbi fuk yalla julit ci yow temer nga julit ci yenenbi temer yalla julit ci yow jundi nga julit ci yenenbi jundi sa mag ak mag yenenbi yalla muhammad eulugo bir aljanna motax eulug fiñi jexale buñu deme yowmal khiyam bi yenenbi yalla muhammad taxawé jibril jek jek ni ayna ummati yenenti bi dini ayna ummati ana sama xel waw ñu jek jek gis ben bammel buy leer di gene leer allahu nuru samawati wal ardi masali nuri kamiskatin fiha misbahun al misbah fi zujaja az zujaja ka anna kawkabun durriyun yukhadu min sayarin mubarakatin zaytunatin la sharqiyya wala gharbiyya yakadu zaytuha yudiu wala lam tamtun nar al nuriyya dilal ni man yasa wa yadrib lahum salana wallahu bi kulli shay'in alim motax yalla tuduna yenenti yalla muhammad ñent yon ci alquranu karim mi ngi nan muhammadur rasulullah moy ben mo xani wal lazina amanu wa ma nuzila ala muhammad mo xan ma kana muhammad aba akhadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatam nabiyina so bëgge xam serigne salih makke biñ koy tagge papam ay bi ma lay bëgg wax fa lay yamun muni wa ma muhammad illa rasulun qad khalat min qabli muni serigne salum mbake biñ koy tagge bayam ci dara ji neena fofu la yemon ci aya bob neena motax fu ko nit jange mu xamni yeg nako fo meune nek ci kaw su boko jange mu xamni jang fo xamni biñ koy tagge cheikhul khadim fofu la yemon kan mbokki fa tabarakallah ñi ngi rafetlu waxtan bi di jaajeufal sen technicien ku ci andon ak sen media tv du souleyman sen ñong koy jaajeufal bu baax fa tabarakallah di ñaan seen media tv yalla ko yalla gëna dolel yalla ko yalla gëna yëkëti ñi nga xamanteni ñoomit ñoo ngi abonné ci chaîne bi wax dëgg yalla di bayyi waxtani xel ñoomit ñi ngi leen di jaajeufal bu baax ndax ki waxtaan dafa bëgg kiko déggul ndax chaise mën nañ ko lé mëna lié basse mëna lié ay waxtaanu gaay waye nak nit ñi kër mu leena lué kon nak fa tabarakallah ye ñi jël seen xol jox ko seen media tv ñi leen di ñaanal yalla yalla ngeen fi yag te wër ki doon def waxtaan bi sen xarit sen soppe oustaz mawla di sax ngeen ñaanal ko bu baax wa ma zalika ala llahi bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julidi.